waaw Bart day balaa maa ñëw ci génn bi ci boppam. day laaj ñu ñëw ci moom mi doon wax jëmmam. jëmm Bart. ak li tax mu doon wax. ba noppi ñëw ci lim doon wax. muy ñett noonu ndax noonu laa ko bëgg a analyser. bu ma doon misaal Bart nag. dama koy wax ne dama koy woowee tey Baye Ili. Baye Ili. waaw mooy Baye Ili da koy tere. bu ko fi tëggeeti daara la. bu ko fi tëggeeti daara la. waaw Bart moom laa koy yemaleel tey. li tax mooy Baye Ili dafa toog ci penc mi. nekk imaamu dëkk bi. dem ba yëg ne kat dégg naa am tëgg mu neex mu nekk ca côté bële. waaw te tëgg mi warut ci penc mi ñu ko fiy defee man xaar ma dem tere ji ko. ba mu yeggee tëgg ma far neex mu mujj fëttiku. waaw fecc ma. waaw Bart nag dafa toog ci penc mi nee na. yëg ne camp bi mu nekk. waaw muy opposition dañoo téye. waaw dëgëral camp bi mu nekkut muy côté pouvoir téye dëgëral. mu gis ne lii bu continuer fitna day am. waaw nee na mu wut mbubbam sol mbubbam jàmm. waaw di dem ci ñee pour jàmm am. waaw ba mu yàgg ñu mujj fekk Bart futti grand boobu bi moom far di xeex bi kon mooy Baye Ili waaw mooy Baye Ili. Bart moom. waaw. moom mooy pétrole buy fayub taal. waaw mooy Thione Seck waxoon gox pétrole di walub taal loolu la Bart def. waaw moom mi ngi wax. loolu ñuy wax loolu la Thione Seck waxoon ne day gox pétrole di walub taal waaye Bart am na walub taal loolu bëgg a gox pétrole loolu mën na ne. c'est bon. waaw. c'est-à-dire Bart bi mu toll nii dafa ñëw doon wut jàmm waaye nag mi ngi xeex bi. waaw moom ji moom raag ba. léegi nag loolu nag leen rek la war a jàngal Bart mooy légitimité bi mu joxoon boppam ak boppam da koo réer man yaakaar naa ni buñ ñëwoon dox jàmm Bart moom bu tàmbalee ci Bart it xamoon naa ne dafay yeggee. ndax Bart tàmbali lu ab xeex mujjut moom yombut ci moom. tàmbali ab lu xeex mujjut. ab lu xeex mujjut. maanaam tàmbalee loo xam ne mujjul ci xeex yombut ci Bart de ba muy déposé listam ya ci guerre la mujj. ba mu nekkee candidat assemblée nationale bëgg a nekk président assemblée bi daa mujj raag summi west costume ba raag bañ mujj far gerte tey bu ñëwaatee ne day dox jàng ci raag la mu mën a mujj rek. affaire bi ci raag dong la mën a mujj rek. waaw pour yéen émission bi ak léegi nag léegi nag loolu nag li muy jàngale mooy président Macky Sall dafa mel ne ku xamut réew mi. ku xamut li muy wut. waaw ndax bu fekkente ne réew mi Abdou Khadir Sissoko lañ koy wax xaw ma góor googu sant Sissoko. waaw mi ngi fi. doyen Sat Habib